أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk ñi ngi sant yàlla subhanahu wa taala cant gu yeyoo ak màggaayam di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko ñaanal jàmm xéewal ak mucc di sant yàlla mi nga xam ni moo jël yenn bërëb ñu gënal ko yeneen bërëb jël ay jamono ñu gënal ko yeneen jamono bind fukki weer ak ñaar tànn ci benn weer mu gënal ko mboolem weer yi muy weeru koor ci biir fukki weer ak ñaar yooyu mu def ci génn guddi goo xam ne moo ko gënal mboolem guddi yi muy guddig laylatul qadr di julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ni da daan dundal guddi yi nga xam ne moom lañ toll muy fukki fan yi mujj ci weeru koor da ko daan taxawee daan ko dundal daa ci yee waa këram. yàlla subhanahu wa taala dafa jagleel xeetu yonent yàlla muhammad ay façon jagleel yoo xam ne defalu ko benn xeet bu dul xeet wi bokk na ci jagleel yooyu yàlla subhanahu wa taala yónni ci ñun yonent bi nga xam ne moo gën ci yonent yi wàccee ci ñun téere bi gën ci téere mu alquran al karim di waxam moom yàlla subhanahu wa taala yàlla tànn ko wàcceel ñu ko ci guddi gi gën ci guddi yi muy guddi goo xam ne guddi barkeel la yàlla tànn ci daal ci wàccee li nga xam ni moom mooy alquran guddi googu di laylatul qadr jaamu ci yàlla su ko nangoo moo gën li nga xam ne mooy junniy weer muy tolloog juróom-ñetti fukki at yu teg ñetti at ak li nga xam ne mooy ñeenti weer 83 ans ak li nga xam ne mooy 4 mois loolu génn guddi nga jaamu ko yàlla mu nangu ko ci lu toll noonu ci at kooku guddi gu rëy la yàlla di ñu leeralal dayo guddi gi fa moom borom bi subhanahu wa taala ci ñaari saar ci alquran al karim saar bu njëkk bi yàlla wàccee ko jagleel ko lu aju ci guddi gi yépp yàlla mu ne alquran ñu ngi ko wàccee ci guddi laylatul qadr mu ne te yow ay boo xamoon lan mooy guddi laylatul qadr nam toll fa yàlla ak place bi ko yàlla jox laylatul qadr googu moo gën junniy weer moo gën fa yàlla li nga xam ne mooy junniy weer muy tolloog wax naa leen ko juróom-ñetti fukki at yu teg ñetti at ak ñeenti weer yàlla mu ne te guddi googu malaayka yi dañ ciy wàcc ci ndigalal yàlla subhanahu wa taala bàyyeekoo ci seen borom di indi ay mbir ci kaw suuf yàlla mu ne guddi googu jàmm la ba keroog fajar gi di fenk yàlla dala waxaat ci suratul duxaan mu ni alquran ñu ngi ko wàccee ci guddi goo xam ne guddi barke la ñun yàlla ci lañ ko wàccee pour mu ñëw nekk loo xam ne da leen di waar te ci guddi googu ci la ñuy faram fàccee mbooleem liy xew fiihaa yufraxu kullu amrin hakim lan moo tax ñu tuddee ko laylatul qadr baatu qadr ci arab dafa am ay mbir yu muy tekki Ibnu Usaymin nee na ñetti wax am na ci wax ju njëkk ji li tax ñu tuddee ko laylatul qadr baatu qadr ci arab li muy tekki mooy dayo dañ naan diw borom qadr azim la maanaam borom dayo bu màgg la borom ku am dayo la ku màgg la guddi gi dafa màgg fa yàlla moo tax ñu tuddee ko laylatul qadr mooy guddi gu màgg guddi gu am dayo fa yàlla subhanahu wa taala waaye guddi la sax boo am dayo ci jaam yi loolu mooy benn wax ji beneen bi nee tax ñu tuddee ko qadr dañ koy jëlee ci baatu qadar muy dogal guddi la goo xam ne ci la yàlla di dogal mbir yi war a xew ci at mi comme ni ko yàlla waxee fiihaa yufraxu kullu amrin hakim ñetteelu wax ji mu ne guddi gi jaamu ci yàlla dafa màgg fa yàlla parce que mooy génn guddi gi sax ci lislaam boo ci jaamoo yàlla jéggal say bàkkaar parce que yonent bi nee na man qaama laylatul qadr ku taxaw ci guddi laylatul qadr ci jaamu yàlla imaanan gëm yàlla tax mu def ko waxtisaaban ak yaakaar ci yàlla fay koy tuyaaba gufira lahu ma taqaddama min zanbi taxaw ci guddi gi di ci jaamu yàlla dañu ciy jéggal say bàkkaar yi jiitu ñu ne kon jaamu yàlla ci guddi gi moo màgg fa yàlla loolu moo tax ñu tuddee ko li nga xam ne mooy laylatul qadr waaye li wér mooy ñett yépp mën naa dugg ci li tax ñu tuddee ko laylatul qadr guddi la goo xam ne dañ koo war a dàkk ci weeru koor boroom xam-xam yi dëppoo nañ ne nekkul ci bitti weeru koor ci biir weeru koor la nekk donte am na ci ñoom ñu wax ni ci biir weeru koor guddi yépp mën nañ ko ci dàkk waaye wax jooju gënte siiw li tax ñooñu wax ko mooy dañ ko teg ci xadis boo xam ni alimaam muslim génn na ko jëlee ko ci abu saïd al xudri nee na toog nañ jamono yonent bi alayhi salaatu salaam ne dafay dàkk laylatul qadr weeru koor dugg mu itikaaf fukki fan yu njëkk yi
fukki fan yu njëkk yi bi mu jàllee gisu ko mu daal di i'tikaaf ci fukki fan yi nekk ci digg bi di dàkkaar weeru koor di dàkkaar laylatul qadr bu fukki fan yooyu jàllee mu ne yàlla yabal ci moom jibril ñëw ci moom nee na bi jibril ñëwee ci moom yonente bi alayhi salaatu salaam bi jibril wax ak moom ba dem mu dajale ñu ca Xayba ba mu nekkoon doon fa i'tikaaf ci biir jàkka ji mu ne ñu man de damaa nekkoon koo xam ne dama doon i'tikaaf di dàkk laylatul qadr ci fukki fan yu njëkk yi dàkkaar ko ci fukki fan yi nekk ci digg bi waaye xabar dikkal ma ne ma nekkul ci fukki fan yu njëkk yi nekkul ci fukki fan yi ci digg bi mi ngi ci fukki fan yu mujj yi yonent bi teg ci mu ne képp ku bëgg a ñëw i'tikaaf ànd ak man pour dàq ko mu ne mën ngeen ñëw daal di i'tikaaf Abu Saïd nee na ba loola amee ñu daal di ànd ak yonent bi alayhi salaatu salaam daal di i'tikaaf nee na bi ñu i'tikaafee yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne ci biir i'tikaaf bi de ci guddi yi ñu doon dàkk laylatul qadr yàlla xamal na ma ci ban guddi la yàlla xamal na ma ci ban guddi la mu ne guddi la boo xam ni bi ñu xëyee tawoon na te bi ma sujuutee fi ma sujuutoon sama jë ak sama bakkan sax dafa des li nga xam ne mooy tooyitu ndox ak tooyitu suuf si Abu Saïd nee na guddi googu bi ñu ko xoolee mi ngi tolloo guddi ñaar fukki fan ak benn ci li nga xam ne moom mooy fukki fan yu mujj yi ci beneen riwaaya boo xam ne Ibnu Abbas moo ko wax nee na loola mi ngi dajeeg guddi ñaar fukki fan ak ñett ci li nga xam ne moom mooy fukki fan yu mujj yi kon nga gis ni guddi gi dafa mel ni mën naa nekk bés bu nekk ci bés yi tool yi ci fukki fan yu mujj yi ci beneen xadis bu Ibnu Abbas nettali nee na yonente bi alayhi salaam daf ñuy wax ni da ngeen dàkk laylatul qadr ci fukki fan yu mujj yi rawatina bu desee juróom-ñeenti fan wala juróom-ñaari fan wala li nga xam ne mooy juróomi fan ci beneen xadis bu Buxaari génne jëlee ko ci Ubaada ibn Saamit nee na yonente bi dafa génn benn bés pour wax ñu laylatul qadr ban guddi la ci guddi yi nee na am ñaar ñu taxaw di xuloo ak di warante nee na yonente ci jullit ñi ci saxaaba yi nee na yonente bi alayhi salaatu salaam ne man de damaa génnoon pour wax leen laylatul qadr kañ yàlla xamaloon na ma ko waaye yëkkatiwaat nañ ko fàtte naa kañ la nee na loolu ba mu amee yonente bi teg ci mu ne amaana sax loolu mooy li gën ci yéen na ngeen ko sàkk ci fukki fan yu mujj yi rawatina ci yi nga xam ne mooy tool loolu daañu ci jàngee ci hadis bi ne kon bokk na ci li nga xam ne diine bëgg ko mooy di werante ak di xuloo parce que loolu sabab lay doon pour yàlla yëkkati aw yiw ci li nga xam ne mooy xeet bi borom xam-xam yi nag wala am na ñenn doonte bëriwul ñoo xam ni dañ ne xadis bi dafa am problème parce que yàlla naka lay sant yonente bi alayhi salaatu salaam xamal ko ab wax yi joxagu ko aw xeetam yàlla ñëw yëkkati loolu te moom tabliixagu ko jottaleegu ko xamal ko lan mooy laylatul qadr mu war ko wax xeet bi waxagu ko yàlla yëkkati ko ñu ne kon loolu mën naa tekki ne yàlla am na yu mu digal yonente bi alayhi salaatu wasalaam pour mu digal ko aw xeetam yàlla di ko yëkkati waaye al imaamu Nawawi nee na tontu bi mooy yàlla sol yonente bi wax yi ko ba pare digal ko na ko jottali yooyu yàlla yëkkatiwu ko laylatul qadr yàlla sant ko woon na ko waxee moo ko bëggoon waxee yàlla yëkkatiwaat ko loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy tontu bi ci fukki fan yu mujj yi guddi gi ñu ko gën a yaakaar mooy 27e jour bi mooy guddi gi nga xam ne mooy ñaar fukkeelu fan beeg juróom-ñaar ci weeru koor guddi googu lañ ko gën a yaakaar ndaxte dafa am texte yu bëri ay xadis yu bëri yu ñëw di wane ne laylatul qadr yi guddi googu la ñëw na ci xadisu Muawiya bi ñëw ci musnad Ahmad ak xadis ibnu Umar ba tey bi ñëw ci musnad Ahmad ak ci sunan Abu Daawud yonente bi alayhi salaatu salaam mu ne laylatul qadr guddi ñaar fukkeelu fan beeg juróom-ñaar kon loolu nekk loo xam ne wax ju wér la loolu moo tax li ëpp ci borom xam-xam yi ak li ëpp ci saxaaba yi dañoo gis ne guddi laylatul qadr mooy ñaar fukkeelu fan bi ak juróom-ñaar loolu moo tax Ubay ibn Kaab daana waat ni mu ne daana waat di giñ ci yàlla ne laylatul qadr mooy guddi ñaar fukkeelu fan beeg juróom-ñaar Zir ku ñuy wax Zir ibn Hubaysh ne ko ma ne ko li nga wax foo ko teg yow Ubay mu ne ci ay mandarga yoo xam ni yonent bi moo ñu ko xamal ci laa ko teg ma seet ne ñaar fukkeelu fan beeg juróom-ñaar ci lay doon parce que yonent bi nee na guddi laylatul qadr boo xëyee ca suba sa jant bi du am ay li nga xam ne mooy ay ceeñeer lumière bi nekk ci jant bi nga xam ne day tàng day tax doo ko mën a xool du ci nekk bu boobaa di nga mën a jël sa bët teg ko ci jant bi teg ko ci asamaan si noonu laa ko xamee alxaafis ibn Hajar mu ni fi ñu ko gën a yaakaar moo ci fukki fan yooyu mooy tool yi waaye li gën a siiw ci mazhab Shafii mooy ci ñaar fukkeelu fan beeg benn wala ñaar fukkeelu fan beeg ñett waaye ñëw na ci xadis comme ni mu ñëwee ci xadisu Abi Saïd bi jàll ak xadisu Abdallah ibn Unays waaye jumhur ulama nee na ñaar fukki fan beeg juróom-ñaar léegi ndax guddi guy toxu la wala at bu nekk ci benn fan rek lay nekk du toxu kooku borom xam dañ ci wute ci ñaari wax ju njëkk ji borom xam-xam yi ñu ne dafay toxu at bii mën naa nekk guddi gële at bële ñëw mu toxu dem ci beneen guddi ci guddi yi tool yi kon fixé wul benn place loolu wax la ñoo xam ne al imam Malik loolu mooy waxam al imam Ahmad ibn Hanbal loolu mooy waxam ak yeneen borom xam-xam al Hafiz al Iraqi loolu la dëggal ne loolu mooy seen wax ñaareelu wax bi mooy ñu wax ni
guddi gi dafa nekk guddi goo xam ne du toxu at bu nekk benn guddi la ci at mi na nga ko ci dàq du toxu loolu ki ko wax moom mooy al imam Muhammad ibn Hazm nee na guddi la boo xam ne ci weeru koor la nekk ci fukki fan yu mujj yi ci bés yu tool yi te du toxu te amul kenn koo xam ne it yàlla jox na li nga xam ne mooy xam-xam bi nga daal di koy xam waaye nañ ko dàq ci fukki fan yu mujj yi ci yu tool yi foofu la nekk te guddi la boo xam ne du toxu Ibn Hajar nee na boo settantalee xadiis yi ñëw di wax ci guddi laylatul xadr yi wax li lii wax la de nee na loolu boo ko xoolee la ci gën a wér ñu dëppoo ci moo ci fukki fan yu mujj yi la ci fukki fan yu tool yi la waaye li gën a wér pour ñu dajale xadiis yi mooy guddi guy toxu la nekkul guddi gu fixe ci at bu nekk ci benn guddi Al-Imam Nawawi nee na loolu boo ko xoolee mooy li gën a fës te li mooy li borom xam-xam yi nga xam ne ñooy borom xam-xam mag yi moom lañ tànn ndaxte xadiis dañoo ñëw di wute yii saxal ay fan yële saxal ay fan mu ne pour ñu dajale ko génn ci dañuy wax ne guddi googu lañ ko gën a yaakaar waaye mën naa toxu dem ci yeneen guddi parce que ci jamono yeneen bi gis nañu ay tegtal yi wane ne ñaar fukkeelu fan bi ak benn la gis nañu ay tegtal yi wane ne ñaar fukkeelu fan bi ak ñett la lan moo tax yàlla subhanahu wa taala daa di nëbb li nga xam ne mooy guddi laylatul qadr sabab yi bokk na ci ngir jaam yi daal di ciy góorgóorlu jaamu ci yàlla daal di ciy ñaan yàlla subhanahu wa taala parce que bu fekkoon ni guddi googu xam nañ ko su boobaa dañuy sàggane yeneen guddi yi loolu mooy waral day nekk danger lool doomu aadama bi di tànnal boppam guddi laylatul qadr bu fekkee yow da ngaa fixé sa laylatul qadr ne tey ci guddi la yeneen guddi yi sa yoon du ci nekk tey rek ngay rey sa bopp bu jeexee suba ak ginnaaw suba ak ginnaawaat suba dana am ñeneen ñu def laylatul qadr waaye yow sa yoon du ci nekk te yow guddi gi nga def laylatul qadr amul dara lu la ci wóor ne laylatul qadr amoo ci benn xabar bu jógee ci asamaan bu la wax ni laylatul qadr la yaa ko fixé sa bopp yàlla fixé wu ko yonent bi alayhi salaatu salaam fixé wu ko loolu moo tax bul tànnal sa bopp ak guddi goo xam ne yaa koy dàkk ne gii mooy laylatul qadr boo ko tànnee yaa ko tànnal sa bopp yàlla tànnalu la ko yonent bi tànnalu la ko fexeel ba mboolem guddi yi nga jàpp ne guddi gu ñëw mooy guddi laylatul qadr moo tax day nekk dangereux nit ki tànnal boppam laylatul qadram su ko defee moom laylatul qadr boppam lay def ñeneen ñi bu ñu def laylatul qadr yorom di ci nekk parce que jàpp ne moom jaanam wàcc na def na laylatul qadr ba pare te sa jaan wàccul parce que xamoo laylatul qadr kañ la loolu moo tax bokk na ci sabab yi tax yàlla nëbb ko comme ni mu nëbbee bés wala waxtu wi ñu nangu ñaan ci bésu ajjuma pour jaam bi dàq ko yiw bi mooy ñëpp riir wuti ko di ko dàq su ko defee foofu la mbaax mi nekk foofu la yiw gi nekk Aïcha doon na wax yonent bi alayhi salaam ne ko su ma dajee guddi laylatul qadr lan nga may digal ma wax ko ci guddi gi yaay yonent bi alayhi salaam ne ko na nga wax ni yow yàlla nekk nga koo xam ni ku mën a jéggale nga ku tedd nga ku bëgg jéggale nga yàlla nag ma jéggal xadis bu wér léegi nag borom xam ne ne loolu tekkiwul ne ci guddi gi ñaan wi rek ngay wax waaye ñaan wi na nga ko gën a feddal di ko wax ci guddi gi mën ngaa ñaan yeneen ñaan mën ngaa ñaan say soxla mën ngaa def yeneen zikr waaye ñaan bi bu mu des ginnaaw bii na nekk sa priorité na féete kaw mandarga yi ñuy xamee laylatul qadr borom xam-xam bokk nañu ci tudd Cheikh Ibn Usaymin nee na bokk na ci mandarga yi ñu mën a xamee laylatul qadr dafa am ay signes yoo xam ne ñoo koy annoncé balaa guddi gi ñëw mën nga ci xam ñoo koy jiitu ak yoo xam ne guddi gi day jàll ba pare nga mën ci basé wu pour xam ne guddi gi jàll bii guddi laylatul qadr la mandarga yi nga xam ne ñoo koy annoncé bokk na ci mooy guddi gi day leer weer wi dafay leer weer wi day feeñ ba pare weer wi dafay ànd ak clarté dafay ànd ak leer goo xam ne day leer waaye loolu amaana ku nekk ci réew yi nga xam ni lumière dafay bëri doo ko mën a sentir bu baax ci dëkk àll yi ci lay gën a leer parce que fii lumière yi moom mooy tax waaye loolu ci mandargaam la li koy wane mooy xadis bu wér wala imam Tabarani yi génnee mooy xadisu Waasila ibn al-Asqa yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne guddig laylatul qadr guddi gu leer la goo xam ne du tàng du sedd te biddéew du ci daw ndaxte guddi googu am na yeneen sax xadis yu wane ne biddéew yi dañuy bëri ci asamaan si jant bi weer bi day leer biddéew yi nekk fi bëri waaye biddéew yi bu ñu fi nekkee doo gis biddéew buy daw biddéew yi dañuy taxaw benn place xam nga léeg-léeg ci guddi nga xool asamaan gis ay biddéew yi traversé mu ne guddig laylatul qadr loolu du ci am yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne laa yurma fiha bi najmin ñaareel ba mooy guddi gi nit ki dafa yëg ak dal ci xolam day ànd ak dal du mer bu fekkee jullit la ku gëm yàlla day ànd ak dal du mer du yëg ay xat-xat du yëg li nga xam ne moom mooy ay naqar wala ay métit day ànd ak dal xolam ubbeeku mu ànd ak li nga xam ne moom mooy tranquillité ci guddi gi parce que yàlla nee na salaamun hiya hatta matla'il fajr guddi jàmm la ba keroog fajar di fekk ñetteel bi mooy bés boobu ci guddi gi du am ngelaw loo xam ne day ngelaw am ay mbir yi naaw du am ngelaw du am tempête ci li nga xam ne moom mooy guddi gi waaye climat bi dafay nekk climat bu dal dafay nekk climat boo xam ne bu dal la parce que guddi jàmm la leneen ñeenteel ba mooy léeg-léeg yàlla mën na may ab jaamam may ko xibaar ko wala won ko ci gént mu xam ne guddi gi guddi laylatul qadr waaye su boobaa moom na yem ci moom parce que jaam gént du moom li ñu ko sant mu ciy tashri' di ko sant jaam yi pour ñu jëfe ko loolu na yem ci moom beneen bi mooy
borox wax nañ ne jaamukatu yàlla bi daf ci yëg ak cawarte ci jaamu yàlla yaramam du ci tàyyeel nit koo xam ne jaamukatu yàlla dëgg la dafa tàmm di jaamu yàlla ak di góorgóorlu ci ay julli yaramam da ciy sawar ci bés boobu day sawar ci naafila sawar ci julli sawar ci jaamu yàlla yooyu ci mandarga yi ñu mën a xamee guddi gi avant muy ñëw la bu fekkee nag jàll na mandarga yi nga xam ne moom lañ ko mën a xamee benn la mooy bi ci gën a fës mooy guddi jant bi ci suba si asamaan si dafay set ba pare jant bi dafay nekk jant boo xam ne ni ma leen ko waxee du tàng pour nga xool ko nga xam ne bu njëkk soo ko xooloon say bët dafay jooy ndax li nga xam ne mooy lumière bi nekk ci jant bi du ci nekk dafay neex a xool moom asamaan si te ba pare jant bi du am lumière am boobu nga xam ne mooy ferñeent yi nekk ci jant bi ni ko Ubay ibnu Kaab waxee ne Yonent bi alayhi salaatu salaam xibaar nañu ne bés boobu jant bi day fenk la shu'a laha du am li nga xam ne mooy ay ceeñeer ngëneel Laylatul Qadr suñ ko bëggee tënk dañuy wax ne mooy guddi gi nga xam ne ci la yàlla wàccee alquran yàlla nee na ci guddi Laylatul Qadr ci lañ ko wàccee guddi gu barkeel la xam nga ay nit dañ fiy dàkk ay place dàkk fi ay bërëb dàkk fi ay bés ne bés yooyu barkee ngi ci ñoo ko waxal seen bopp waaye yàlla guddi gi moo waxal boppam ne guddi barke la yàlla moo waxal boppam ne guddi gi guddi barke la moo ne guddi gii di Laylatul Qadr ci lañ wàcce alquran mu nekk guddi goo xam ne guddi gu barke la inna anzalnahu fii laylatin mubarak kon guddi barke la kon kuy sàkku barke wut ko ci guddi gi ñetteel bi mooy yàlla ci lay bind yi war a xew ci at mi ci wàllu wërsëg ci wàllu li nga xam ne moom mooy ay yu war a xew ci wàllu texe ci wàllu texee di yi war a dal doomu aadama bi ci at mi ba Laylatul Qadr di ñëwaat ci guddi googu ci la ko yàlla dogal loolu moo tax loolu it ci ngëneel yi la moo tax jaam bi na fexe ba yooyu buy xew fekk mi ngi ci lu baax juróomeel ba mooy malaayika yi dañuy wàcc asamaan ñëw ci kaw suuf bëri fi lool fees suuf si nekk ñoo xam ni ñoom malaayika yi dañuy ñaan yàlla mu wàccee yërmaande ci jaam yi ak li nga xam ne mooy njéggal ak li nga xam ne mooy barke juróom-benneel ba mooy guddi la boo xam ne guddi jàmm la yiw ak musiba ak lu aju ci wàllu def lu bon ak seytaane ci boppam yàlla subhanahu wa taala dafay néewal li nga xam ne mooy seen jëf ci guddi googu juróom-ñaareel ba mooy guddi la boo xam ni yàlla daf ciy jéggale ay bàkkaar parce que yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ku taxawee guddi Laylatul Qadr yàlla jéggal la say bàkkaar yi nga xam ne ñoom ñooy jiitu rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله